auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen ziar baax a baax di ñëwaat ak yéen ci seen jotaay boobu nga xam ne moom lañ doon tuddee baytul xasida nga xam ne dañ ciy jël benn bayit leeral xasida gim nekk leeral ko moom bayit bi ba ñu mën cee gën a jëriñoo ci lenn ci nag ci mbindi sëriñ bi radiyallahu anhu kon bu ko defee tey jii di suñu ñeenteelu jotaay ñu ngi ko jëmale ci bayit boo xam ne buñ ko indee rek ñu xam ne ñu ngi ci jamonoom mooy bayit bi sëriñ bi di wax ne bil mustafa li banal quddus madrasatan biha yazulul aza wal jahlu wal kabadu am ñuy wax ne wal kamadu xëy na dañoo gis mool bu ko bindee noonu bu ko defee rek nañu ko daan doxale nag dañ daan wax ci xasida gi nga xam ne ci la bayit bi nekk ba noppi dooga ñëw ci bayit bi nag xasida gim nekk da di xasida gu yéeme lool ba tax na dañoo fas yéene jotaay bii nii war a nekk rek ci fukki minute ak juróom ndax dañ ko war a defaat en arabe ngir ñi koy topp te dégg ñu wolof bu ko defee rek incha allah dañuy jéem a yem tey kon ci xasida gi bayit bi nekk ana gan xasida la bayit bu tedd bi nekk bil mustafa li banal quddusu madrasatan biha yazulul ada wal jahlu wal kabadu xasida googu mooy xasidaak limaahin bashirin wala xasidaak laqad jaakum ñaari tur yëpp lañ koy tuddee li tax ñu koy tuddee ñaar yooyu tamit lu siiw la ci mbindum sëriñ bi mooy sëriñ bi dana way xasida tënk ko wala mu ñàkk koo tënk yim tënk nag danañ ko faral di askanale ca aaya ba mu ko tënke wala wax jëm ko tënk xasida gi nag sëriñ bi da koo tënk ci aaya jooju nga xam ne laayaay tagg yonent bi la laay xamle darajaay yonent bi la laaya ju màgg a màgg la ci aaya yi gën a màgg ci alquran muy laqad jaakum yu bari xam nañ ko nga xam ne lu am solo la ci wàllu muslaay aaya la joo xam ne boo ko jàngee suñ borom yokk sa kaaraange moo tax ñu bari ñu jàngoon sax xam nañ ko xasida gi nag sëriñ bi moom la ko tënkee comme mooy xasida gu jara fonk ngir loolu moo tax ñu ko tuddee laqad jaakum ay maahin bashirin ndax moom la tàmbalee laam ga la jël def ci limaahin bashirin soana kulli ani rai madihi ma al adabi wal ilmi wa sa'i moo tax ñu koy tuddee limaahin bashirin waaw comme miimi ya niñ koy faral di tudde na al qalbu bu ko defee xasida gi nag ni ma leen ko waxee rek ci doortale xasida gu yéeme la ndax sëriñ bi daf cee def ay mbir yoo xam ne def ko ci xasida yi yëpp xasida gi da ko ràññikoo bokk na ca loola nga xam ne ci ñaari wàll la maanaam xasida gi ci jëmmi xasida gi nii rek forme bi daa yéeme sëriñ bi da cee def lu yéeme muy li ñuy wax lu ñu mën a tudde isdiwaajiyatu al buxuur wal xaafiya aydan nga xam ne sëriñ bi dafa jël xasida gi way ko ci ñaari baxar genn xasida gi nga xam ne moom la tënki laqad jaakum way ko ci ñaari baxar moom laa ne ci sama gëstu sama xalaat dafa mel ni rek maanaam laaya ji suñ borom di wax naan marajal bahrayni yaltaqiyaani baynahuma barzaxun la yabgiyaani day mel ni day rafet ci xasida gi nga xam ne sëriñ bi daa jël ñaari baxaru dajale leen ci biir xasida gi genn xasida ñu daje
waaw nga xam ne da ngay mën a génn ci gii dugg ci gee te doo am benn jafe-jafe waaw kon ñu ngay daje ñoom ñaari baxar yooyu muy baxaru maanaam tawil ak basit waaye nag duñu jaxasoo doo leen kii waaw waaw mën nga ko jàng sax te doo yëg boo jàngatu arut kii yoo ci bàyyi wook xel mën ngaa ñàkk yëg ne mbir mi am nay changement ak yooyu ndax bu dee ci maanaa rek sëriñ bi maanaama wàcciwut ca dara waaw bu dee xaafiya nag mu indi ci biir xasida gi ñetti xaafiya yu bokkul ubbee ko yaa mooy baytuñ jàng léegi moom la tàmbalee limaahin bashirin soana kulli anir raayi gis nga yi rawi ba madihi ma al adabi wal ilmi wa sa'i rawi nag mooy araf ba xasida gi de daanele waaw bayit bu ne araf bi mu daanele mooy rawi waaw moo tax ñu naan miim ya ndax miim la daanele waaw nuun ya ndax nuun la daanele daal ya ndax daal la daanele waaw waaye sëriñ bi xasida gii yaa iya la daaliya la haa iya la moom xasida gi limaahin bashirin ndax bi mu demee ba ci biir dafa soppi daaliya bi dafa soppi yaa iya boobu mu doon def ci genn xasida gi de def ko lan haa iya jékki-jékki rek ne bi jaahi man xaaza zaydan baada xusnaahu nil naa falaaxan wa xayra diini xusnaahu waaw mu neex lool sax waaw ñu ne déedéet mu dem ba ci kanam jékki-jékki rek mel ni ku njuuyaat jëlaat beneen raw yi beneen daaneel waaw muy daal yi nga xam ne moom la jeexal xasida gi wax ne awzi bi rabbiya wa huwa al waxidul ahadu min al laini kafaani charra man jahadu ak kasa noonu kon xasida gaango gis nga da ngay gis ne ci forme rek xasida gi yéemi na lool waaw boo jógee ci wàllu forme bi nag nga ñëw ci loolu mooy chaklu bi nga ñëw ci madmoon bi mooy li xasida gi ëmb xasida gi nag li mu ëmb na mu yéemee ca forme ba noonu la yéemee ci li ci biir ndax boo ñëwee ci thème yi nga xam ne moom la xasida gi di wax ci lay wax thème yi noonu la wuutee moom itam nga xam ne mën nga koo tënk ci ñetti thème mooy xasida gi xasida ak tagg yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam waaye xasida gi xasida ak sant yàlla la subhanahu wa taala waaye xasida gi xasida ak wéetal ko la moom suñu boroom xasida ak tagg la waaw ndax laaya jiñ ko tënki rek boo ci yemoon ci laaya ji rek da nga xam ne xasida gi xasida ak tagg yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam comme boo demee ca muqaddamaat na mu ko defee tënke ko wa innaka la ala xuluqin azim xaraf bu ne mu jël ci dara xëy na dinañ ci mës a ñëw benn jamono waaw xaraf bu ne mu tënk ci ab bunt waaw noonu la tënke xasida gi ci laqad jaakum nga xam ne ci yonent bi lay wax di wax melukaani yonent xam fee dane ko yow de jikko ju rafet nga amee waaye fii mënu ko maanaam yow yonent bi de maanaam yéen jullit yi de laqad jaakum dikke na leen rasulun min anfusikum yonent boo xam ne ci seen jëmm yi la bokk yéen a bokk fu ñu leen bindee mooy ci Adama waaw rasul min anfusikum azizun alayhi waaw nga xam ne ku tedd la moom yonent boobu maanitum xarisun alayhi azizun alayhi maanitum li ngeen di jànkawante lu diis la ci moom daal loolu la wax azizun alayhi maanitum xarisun alaykum ku xër la ci yéen bil muminina raufur rahim nga xam ne tagg na ko ci yu bari ay jikko yu bari foofu raufun rahim nga xam ne ku bari yërmande la ak yi ñeewante ci jullit yi kon nga xam ne lim daana rek fen taw la fa xool xasbi allahu loolu kaaraange gu màgg moo ci nekk kon bu ko defee laa jooj la ko tënke nga xam ne loolu aw tagg feeñ na ci waaye tamit bàkk yàlla feeñ na ci mooy xasbi allahu gi mu jeexalee loolu lépp itam noonu la ko sëriñ bi di nga xam ne xasbi allahu day mandargaal tawxid di mandargaal tamit sant yàlla sant yàlla xasbi allahu yàlla doy na ma xam nga loolu sant la diw doy diwa ma doy loolu yaa ngi koy wax di sant diw kon bu ko defee loolu boo ci yemoon rek xam ne xasida ak tagg yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam mu tàmbalee ko nag limaahin bashirin ñaari turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saa nekkul lii ma rayi
maanaam aji far ja bàkkaar ak ñaawteef di aji bégle ci àjjana ak lépp lu baax ah ah nga xam ne moo ñoŋal sama lépp ànd ak sàmm ko kookee de am na lu ma jëme ci moom ñu ne ko loo jëme ci moom mu ne li yàlla jëme ci moom ci aaya bi madiix yi sama tagg maal aada bi ànd ak samay teggin nag wala ilmi ànd ak xam-xam wa sa'i ànd ak jëf mooy jaamu yàlla kon dèjà am na lu mu junj ci bayit biñ jëm muy bayit giñ jële ci xasida gi tuddal na la foofu ay teggin ginnaaw tagg gi waaye tuddal na la xam-xam tuddal na la jaamu yàlla loolu nañ ko bàyyi xel noonu lay feeñ ci bayit bi lool mooy il Mustafa li banal quddus madrasatan sëriñ bi ci li wane ne tagg la ba léegi fi mu ngi waxaat ne xilaami alayha daynu madxin li sayidin ataana bi quranin xakimin min al waxyi samay bind am na bor bu ma ci war bor boobu mooy bor bu tagg sang ba nga xam ne moo ñu indil alquran ju xereñel googu ju yéeme jooju ci waxyu nga xam yàlla da ko yenkewal muy continuer di tudd baatu tagg daani ila madxin nabi zaydu bishrihi kon loolu lépp day wane ne maanaam xasida gi tagg am na ci wàllu rëy ida ma madaxtul muntaqan qaadali bihi bidaadun wasafun rafiqa anfa addari karimun mataatam yam daxka rabbuhu muhammadul muxtaari zaadi li maliki alayhi salaatun ma salaami min alxayi kon yooyu yëpp day wane ne moom da koy tagg laqad jaakum ba ñëw ci aaya bi nga xam ne moom la ko sëriñ bi moom la ko suñu borom tëggee muy wane ne aaya boobu aaya tagg la kon moom war na cee mën a way xasida ak tagg laqad jaakum ñu ne ko laqad jaakum lan athna ala xayri mursalin laqad jaakum athna ala xayri mursalin tagg na gën gi yonent bi nga xam ne xamaana min bihil baaqi ani satwi wal washi waaw waaye yamut boo demee ca muqaddamaat rek ji ma la doon junjël léegi wa innaka la ala xuluqin azim la ca tagge yonent bi waaye mu ngi fay indiwaat di fa junj laqad jaakum ni mu tagge yonent bi nga xam ne kon laqad jaakum laaye tagg ju kawe la ñu xam loolu sëriñ baa ngi cay wax ne laqad jaakum qad jaana maadihan lakum laqad jaakum dafa ñëw jóge ci suñ borom waaye di leen tagge yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon laqad jaakum des ni ki tey nañu xam ne xasid aay ak tagg la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laata muy nekk aay ak ñaan laata muy nekk aay ak sant waaye nag xasida ak sant yàlla la nga xam ne sëriñ bi daf cee sant yàlla ca sant ni ya gën a kawe mooy taxaddus bi ni'am maanaam di tudd ay xéewali suñu borom xéewal yooyu nga xam ne suñu borom am na lu mu ci tudd mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy xéewal gi gën a màgg cheikh ahmadu nicmatun awlaha hadil xalaqi kulluha mawla seen cheikh sidi baabu waxoon ay yonent bi itam nicmala rahmatun muhdat lil xalq wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin kon bu ko defee sëriñ bi di def taxaddus bi niam di wane ne moom day sant ci xasida gi doy na ci rek lim fi rotal ci biir xasida gi ci ay baati sant shukuri li rabbi baada hamdi ala nabi mu ne samay sant ginnaaw sama maanaam sant ci làmmeñ maanaam ñeel na sama borom ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam maa ngi sant ci yonent bi di la xéewal wala yantaxi naxwi zaw satwi wa tuxyi mu ngay wéy yu safi leel xayraati rabbi bi jaahi man kafaani bil aadaa turran bila la yi loolu muy sant di taxaddus niam yi ko suñu borom defal di tudd xéewal yi ko suñu borom defal hadiyaatu rabbi qad hadat nii wa sofiyat gis nga hadiyaat rabbi addiyaay suñu borom yi may defal mooy mayam yi qad hadat nii gindi na ma wa sofiyat te sellal nañ ko nag jox ma ko waaye nag waxati yuril garraa mu ngay taxaddus bi niam sama mbind lu kawe kaw la sama xasida yi day wane yoonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam sunna zal xasi wan na yi di ko wan ki jege bokk ci mbir mi waaye ka sori di ñu toppee fu sore sori ci réew yu sori ya mahallahu bil maahi xisaabi musaxan loolu lépp da ci wax xéewali ko suñu borom defal li man qaada li abkaara ilmin wa gayrahu shukuri qadiman lillazi nahja zo xafi sëriñ bi nee na samay cant ñeel na kan yi nga xam ne mooma may ay jànq xam-xam mooy xam-xam yu yees peq yoo xam ne nii masu koo may keneen ak leneen sax lu dul jànq xam-xam yooyee waaye nag maa ngi sant suñu borom moomu ànd ak di doon nag jëwriñu yonent bi ab liggéeyaa konam mi nga xam ne moo ñu wan
yoon wax illazi nahja zo xifiya waaw waaw ak sa kon mu ngi sant waaye nag di sant suñu borom ci anam yu gën a kawe ci nga xam ne sufiyanke yi lañ daan dégg ñu di ko wax muy yu kawe yu foora foor ci ay may bokk ci la taafir mi nan yu yéeme yi niki ma al xëy bi ndoxum xëy bu niki faydu mooy ak bëb ci ay may niki albaqa ak des yooyu yëpp suñ borom may ko sëriñ bi mu koy sant di ci taxaddus ak madad mooy maanaam ak tëbb ci ay may yoo xam ne suñu borom daf koy defal gaa yi jëm ci moom ak gaa yi yàlla yi bokk na ci li mu wax naan kafaani ilahi bin nabil makra wa shaqa wa saafi fuyudillahi mu ne way selli may suñu borom yi fil qalbi zuqir yi mu ngi sax ci sama xol bi ak allahu akbar mu ne sa azkurullaha lil jannati murtadiyan anhu wali qaada ibqaan wa amdaahu may na ma ak des moom suñu borom waaye des goo xam ne da koy wéyal du ko dagg lil akramil waaxid imtaddat yadi walahu xamdi ala xayri man yuta bihi l madadu gis nga zimaam wara asri ladallahi fi yadi loolu lépp maam da ciy taxaddus bi ni am bàkkuwut day suñ borom da koy may ne ko santal may gi ma la may waxal ne am naa nangam wama rumtuhu min malikin qaada bil an yi mu ne maanaam mboolem nosi mbindeef yi nga xam ne ñoo nekk sama jamono ñëpp rek suñ borom teg na ko sama loxo dénk ma ko suñ borom loolee ci suñ borom la jóge nag ñëw waaye du lu ma sax sàkk wala ma ko ñaan suñ borom mu ne muhammadun qaada lii ma la yafutu bihi gayri min allahi man abda wa axfaahu muhammad mi nga xam ne mooy sama wasila ñoddil na ma jële ci suñ borom loo xam ne kenn du ko am ku dul man nag waaw kenn du ko am ku dul man nag ci lu feeñ ak li nëbbu gayri min allahi man abda wa axfaahu ci ku suñu borom feeñal ak ku mu nëbbu waa alamul ulwi yi nga xam ne xaybu lañu am ñu leen gis am ñu leen gisut waaye waa alamu suuf li ñi ci suuf nga xam ne mooy nit ñi ak jinne yi ñëpp rek bàyyiwuma kenn suñu borom may na ma loo xam ne nii amut ku ko am ci ñoom kon loolu nag foofu la taxaddus bi ne am mën a yem maam wax li la yàlla may te nag maanaam ku la defal lu baax boo ko waxut gore wo loolu fa olof da koy xal di wax waaw yàlla nag rawatina yàlla mi nday mbil gi mu ne muhammadun qaadali maa laa yafasu bi waaw loolu la ñu wax ne mu ne aqsamtu billahi lii itam di li gën a am solo mu ne yonent bi sama soppe la sama xarit la lu ma neex moo ko neex moom yonent bi lu ko neex moo ma neex loolu nag ci lay loolu kéemaan la aqsamtu billahi inni li nabi abadan xillun wa hibbun wa ma abahu ya abahu nabiyuna mustafa xalil wala garadi fi kulli shay'in wa ma ya abahu abahu waaw bayit yooyu yëpp ñu junj ne firiwuñ ko jóguñu ngir firi ko waaye dañ ciy tegtaloo rek ne xasida gi de xasidaag sant la xasidaag waxtaane xewali ko suñu borom may moom sëriñ bi nga xam ne maanaam sant yooyu moom nag la tëjee booy xool xasida gi mu ne shakartu barran rahiman lay wajjihu li illa busharati xusna lazamat zayadu man daal fi mu nekk nii seleng lu naa ndax suñu borom de sant naa ko bu wér moom mi nga xam ne mooy aji baax di aji yërëme ëllëg yomal xiyaam nga xam ne door jëmale ci la ci man nag ba abadan illa busharati xusna lu dut maanaam ay mbégali àjjana lazamat zayadu yoo xam ne daa ànd ak zayat mooy gis suñu borom jëmmam ji ëllëg yowmal qiyaam lilladina ahsanu mooy rahman aji yërmande ji ci àddina ñeel ab noona ma këb xaritam ku ko gëm ak ku gëmut xalq naa moo ñu bind loolu lépp tawxid la xalq huwa ñu ngi tuub bu baax mel ni xaw naa dagg kon huwa rahimu mooy rahim allazi ma nga xam ne man shaa ala ko neex rek mu yëkkati ko moo ma yëkkati kon gis nga turu yàlla yooyu mu fiy tudd loolu lépp ci tawxid lay jëm lahul wujudu gis nga allazi qad zaanahu qidamun ma al baqa allazi abqa man abqaahu mu ne suñu borom moom ak nekk nga xam ne nag taaral na ko lan xidam mooy njëkk fi yàgg fi ànd ak baqaawu mooy des fi bu fi lépp jógee allazi nga xam ne abqa man abqaahu moo desal ku ko maanaam kum desal gis nga ibqa gam la waxoon léegi nag nga bàyyi ko xel maanaam des gi fi suñu borom desal nee na ci la ko fi desal moom sëriñ bi
awsi bi rabbi wa huwa alwaxidul ahad gis nga loolu tawxid la wéetal yàlla alwaxid tuddal na la nee na suñu maanaam muslu gu ma muslu ci suñu borom bi nga xam mooy rabb aji moom nga loolu lépp tawxid la nga xam ne mooy kenn kat yi càppaacoli waaxid mooy kenn waaye ahad nag mooy kenn koo xam ne nii moom ak kennam daa gën a feddle ko mu ne nag muslu gi ma muslu ci moom ma musal ci kan lain mooy ku ñu rëbb ko muy seytaane nga xam ne fegal na ma charra man jaxadu maanaam lori boolem ñi nga xam ne dañ ko weddi moom suñu borom kon bu ko defee da ngay gis sëriñ bi ni mu fësale tawxid ci biir xasida gi nga xam ne bokk na ci lii wane ne xasida gi moom sëriñ bi sax moo wax ne xasida gi ci xasida tawxid yi la bokk mooy lii mu wax fii déclaré ko di wax ne tara qasaida tawxidi li malikina shawahid al xaqi man aatan li man bahu sëriñ bi lu ci bari bu lay wax bu nekkee ci xasida ba tudd xeet ci xeeti xasidaam yi maanaam da ngay xam ne xasida googu mu lay wax noonu ci yooya la bokk sëriñ bi loolu waxinam la tara qasaida tawxidi li malikina shawahid al xaqi man aatan li man bahu mu ne sama xasadaay tawxid yi di nga ko gis muy way seere dëgg ci way seere amug suñ borom gi waaye nag man aatan li man baahu nga xam ne daf may day dàq morom di dàq kuy moromanteg man di wane ne moom amul morom moom xasidaay tawxid dem yooyu da koy wane sukru nag muy sant mënta am te iman amut muy tawxid moo tax foo gis sëriñ bi di def sukru rek mën ngaa gis ca wet ga wéetal suñu borom wér a wér waxoon nañ ko ci wala xat karam naa muy fi ñu njëkk a jële bayit waxoon nañ ko tamit ci xasidaag maanaam gi ñu mujj gi keroog muy Matlabul Fawzayni naka noonu sukru nag itam du mat lu dut ni dañoo kañ tagg ki nga xam ne moom la xewal ga jaar ci moom wala koy dëgg-dëgg xewal gi muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax da nga gis xasida gi saf sàpp ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci tàmbali bi ak ci biir yaa ngi gis ci biir bi mu ñëwee tagg yu yéeme mu di ko taggee yonent bi mu ngi doog a taggaat yonent bi allahu arsala xayral xalqi ahmadana moo tax ma ne lii moom Macron war na koo dégg lii mu wax fi allahu arsala nee na ko yàlla mooy yónni xayral xalqi ngeen ngi mi def ahmadana mi nga xam ne mooy ahmad yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ñëw ci seen téere yi ismu ahmad ngeen waxal ko seen bopp mu ne lam yaqlihi gayru man mawlaahu ashqaahu kii daal kenn du ko bañ ko dut ko suñ borom texee di Macron yaa ngi dégg mu ne irsaalu ahmada yow Macron ak ku mel ni yow yónni gi suñ borom yónni ahmad gis nga nam roota ci seen téere ya na ko Aysa waxee noonu la koy indee ci wayam wi nii ismuhu ahmad wa mubashiran bi rasulin yaati min baadi ismuhu ahmad ñoo gis nga noonu mu leen koy indilee noonu rek allahu akbar moo tax kéemaan la lool allahu arsala xayra xalqi ahmadana irsaalu ahmada yónni gi yàlla yónni ahmad mi ngeen xam laa yaxfa ala ahadin du nëbbu ci kenn illa ala ahadin yuxzihi mawlaahu lu dut ko suñ borom toroxal rek mel ni Macron moom ak ñi muy àndal ci di caricature yonent bi ñu ne ko sëriñ bi loolu doyut mu ne déedéet li ahmada gis nga ba tey ahmad de li ahmadal muntaqa maa laa yura abadan li gayrihi faaza man lillahi walaahu ahmadal muntaqa daal am na loo xam ne kenn amu ko deesu ko gisee ci keneen mu ne nag ba loola amee nag xam ngeen ne xel na nag faaza man lillahi walaahu ku ànd ak moom ngir yàlla kooka dee texe na waaye xam nga ne kooka texe na comme ni nga xam ne ku ko bañ noonu la texe de lam yaqli xayru man mawlaahu ashqaahu mu ne ñu ne ko loolu sëñ bi doy na mu ne deewit de allahu faddalahu yàllaa ko gënale nangu leen xidman ca bu njëkk wa qaddamahu moo ko jiital waaye wa man aba nahjahu bil azli xallaahu ku bañ yoonam wii di lislaam suñ borom dana ko ber sànni ko fële rekki ko kon Macron a xam loolu ak ñi mu àndal huwa nabiyu rasulul mu'tama walahu taawil akabiru mag ñaañu ngeen yaakaar muy yonent yu njëkk ya muy Muusa muy Isa ba ca Ibrahim ba ca Adam ñëpp ci moom la ñu dellu walahu taawil akabiru man walahu xallaahu lu tax loolu
mooy mag ñooña yonent yu rëy yu ngand yooyu dañoo xamoon ne suñu yon ku tedd ki kat di rasulullah sallallahu alayhi wa sallam képp koo xam ne walaahu méngoo na ko sopp na ko ànd naak moom xallaahu mu takkal ko ay garab inna rasula la nuurun yustadaau bihi dunya wa oxra fa man aadaahu ardaahu yonent bi daal leer la goo xam ne dañ ciy leerlu kon ku ci sàkku lëndam yaa xam waaye leer la goo xam ne dañ ciy leerlu ku ci sàkko leerlu am leer waaye ku ci leerlu wut nag taquk lëndam rek adduna ak àllaaxira fa man aadaahu ardaahu waaye nag attention rek képp koo xam ne noonoo na ko dana ko alak moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ca raa yalam la waxoon yaminu nabi fiha ata lizi ihtida ca fële muqaddamat waaye lam la waxoon ca raa iya kilta yadihi la saintul azim bazlun wa ba'zun liman laanu aman jaaru da xitaab yow fi shahri rabia wala kon loolu itam di nga ci xam ne xasida gi kon sëriñ bi mu ngi ko bind ci rabiul awal nam la ko waxe woon ca laqad karam na fi shahri mawlid man fi lbahri rabbana noonu la ko waxee ci xasida gi limaan bashirin loo xitaabiya fi shahri rabii wala yanxu jihaati allazi biddurri aadaahu koo xam ne day noonu yonent bi di jéem a indi ay lor sëriñ bi nee na du jëm ci man mukk saa bu ñëwee rek ma defal ko affaire lakal wasilatu yow yonent bi yawmal xashri min malikin ixtaara kaw na kaza sabqin wa ajrahu ilayka tanqaadu yawman yufhamu shafaa ñoom ñañu yaakaar ba di la wax wala ñu den caricature ñëpp rek ci yow lañ yaakaar ëllëg jamiahum ya bashiran yow bashir yow mi aji bégle nga xam ne niltu man am naa man sëriñ bi bushraahu maanaam bégalam hadiyati ya rasulallahi haka bila raddin fakun liya ya man jaahul jaahu ay waay nekkal ma yow mi nga xam ne yaa am dara yow rek ko am dara ci yow la ko amee wala yàllaay sama kilifa waaye anta dahra wasitati diirub jamono yaay sama wasila yaa man bi kan laaw maa lixtaara an jaahu ak kon ñu ngi xaabaabal sax yaakaar naa weesu nañu 15 minutes bu jàgg kon mu ngoog xasida gaa ngoog xasida gaa ngoog gi nga xam ne ci la bayit bi nekk di bil Mustafa liban al quddus madrasatan nga xam ne incha allah bu soobee yàlla dinañ ci ñëw kon mën nañoo taxawati foofu rek ndax loolu doy na bu ko defee suñ jotaay bi di ñëw incha allah ñu ñëw ci bayit bi def ci ay leeral incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñu ñëw ci bu arab bi ci lu gaaw